sëñ Tuubaa ku muy sa sëriñ baye boo nga teey. xam nga lu tax ma wax bokk yi maa ngi leen di seereel ni sëñ Tuubaa mooy façon nit bi nga xam ni noonu laa ko mën a tuddee ngir jëmm ji sun borom dana koo jox mu yor jëmmi nit waaye kenn xamut lu mu doon. waaye mooy jëmm ji nga xam ni bu sun borom jëloon àddina bépp yóbbu leen sawara du naqari sëñ Tuubaa. xoolal ak yërmandeem ji ni mu baree moom sëñ bi ak lim daj ngir nit ñi baax. waaye ndekki sëñ Tuubaa li muy baax baax yépp baaxam aggul ci di wuute ak li sunu borom bëgg. sëñ Tuubaa lépp lu yàlla dogal neex na ko kii mooy sëñ Tuubaa lu yàlla dogal rek neex na ko. nee na sunu borom qadruhu qaadal muna bila kadar liman yuhibbu wa maha anhu darar waaye qadruhu saaqal iqaaba wal xisaab li gayri man yuhibbuhu ma al xijaab. sëñ Tuubaa nee na bu yàlla dogalee dogal ba neex la la nga bëggoon lépp suñ borom dana la ko wammatal te doo am benn jafe-jafe. waaye bu yàlla dogalee nag mu naqari la suñ borom ne sëñ Tuubaa ne suñ borom mbugal mu tar lay indi teg la ko ba pare nag doxalee ak kiiraay sa digganteeg moom sa dara dootul àgg ci moom te yowmal xiyaam it suñ borom dana seet say mbir bu fekkee ne yàlla daa dogal te mu naqari la. mooy sëñ Tuubaa mooy koo xam ne lu yàlla dogal rek neex na ko te kenn loo xam ne lu yàlla dogal ëllëg. sëñ Saliou Touré mës na maa nettali benn bis mu ni dafa am benn bis mu toog ak Serigne Saliou Mbacke ku ñuy wax Serigne Cheikh Jaxate doomu Serigne Amsatu Jaxate la ñëw fa kilifa yi danañ ko xam. sëñ Saliou ni sëñ Cheikh Jaxate Serigne Cheikh man de dama bëggoon nga nettali ma lenn ci kàddu yoo xam ni sa waajur bu tedd wa sëñ Amsatu moo ko nettali jële ko ci sëriñ bi. sëñ Cheikh moomu ni ko am na benn bi sama baay nettali ma sëñ Amsatu ni sëriñ bi da koo waxoon ni ko Amsatu jaamu ji leen yàlla Amsatu jaamu ji leen yàlla Amsatu xanaa xamoo ne sun borom sañ-sañam bii bu ko neexoon ëllëg yowmal xiyaam mën naa jël sama jëmm ji yóbbu ma ca àjjana yi gën a kawe di ma fa bernde ba ma fàtte ni am naa ñu ma toppoon ci àdduna mu jël taalibe yi jëfandikoo ci ñoom la ko soob doog maa indiwaat Amsatu jaamu ji leen yàlla. sëñ Saliou Touré nee na mu ngi toog keroog ba sëñ Cheikh waxee lii sëñ Saliou Mbacke dañu dal fi suuf di jooy jooy yu metti di wax ni ëllëg bu suñu borom defoon loolu kon moom fu mu jëm. ndax li may wax yéen a ngi koy dégg maanaam li may wax mooy réalité boo xam ni sëñ Tuubaa dëgg mi nekk ci téeréem yi moom laay waxtaane nii waxuma sëñ Tuubaa mi ci mbedd mi ak mi gaa yi nettali. jataayam yi mujj ci njaareem am na jataay boo xam ni ñu bari ña fa jógee keroog bañ demee réeruñu ngir jàq te daa wax ni na ngeen xam ne adduna bii ñu ne ute naag àllaaxira jëm adduna bii ñu ne ute naag àllaaxira jëm ngir adduna bii ñu ne lu waay kawe daraja du tee nit ñi di la gis di wax ak yow waaye ëllëg yawmal xiyaam gënu jëm nag ña bokkoon la ñuy dund rek ñoo fay gisee daan ne bari na ci yéen ñii nag ñoo xam ne fii ngeen may mujjee gisee ci àddina am na ci ñoo xam ne di ëllëg yawmal xiyaam waxuma la gis sama jëmm ji waaye turu Ahmadul Mbàkke yu wi rek am na ci ñoo xam ne dinañ ko fàtte ba mel ni mosuñu koo xam bañ nekkee ci àddina te loola la koy def mooy nekk ci loo xam ne bokkut ak li la sëñ Tuubaa nekk loo. mbokk yi nan gëstu sëñ Tuubaa xam ni kenn mënta won yàlla ginnaaw won yonent bi ginnaaw ba pare di bégal sëñ Tuubaa mënul nekk déedéet aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaawu yarbaaw muhammadul mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaawu abaaw sëñ Tuubaa dafa waat ci yàlla ni mbégum yonent bi rek mooy mbégam waaye merum yonent bi rek mooy meram. sëñ Saliou Touré nee na sëñ Tuubaa de kenn ci taalibe yi dafa ñëw nuyu ko bëgg koo fésal bëgg gim ko bëgg ak gëm gim ko gëm ak doyloo gim ko doyloo ni ko man de Mbàkke maa ngi lay seereel ni ginnaaw bu yàlla wéyee akub yonentam sëñ Tuubaa ne ko Ahmadu dem na bu yàgg defatuma fa dara man fu yàlla wéyee akub yonentam rek dem naa
defatuma fa dara kii mooy sëriñ bi